ci mbokki internet yi ñuy topp ñi ngi toog ak Serigne Fallou Benjamin moom nag xàmmee ngeen ko bu baax bokk ci groupe Ramdan Benjamin maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar ginnaaw bi ma la fekkee ci sa rakk muy Omo Cheveux tey muy daal di taxawalaat butigam bu bees bi nga xamante ni mi ngi am fii si marché bi. waaw maa lay fay di nuyu presse bi ma fi fekk yëpp di nuyu ñi seetaan ci réew mi ak partout dans le monde waaw di bëgg ñëpp di kontaan tam ci fi ngeen ñu fekk. ci kii ngeen ñu fekk aussi muy Omar nga xam ne suñu frère la ku ne xam na ni ku bëgg Wally la ku fonk Wally la ak Ramdan te Faramareen pire la donc bu defee lu mel nii yoon la lu mu xat-xat ñu jaar ci taxaw waaye. diggante Omo Cheveux ak waa Ramdan dafa mel ni am na lu leen suude. waaw c'est une famille rek waaw c'est une famille yàlla mooy boole ay nitam def ko mu bëgg Wally bëgg Ramdan waaw ñu nit ñu delloo ko njukkal bi rek. d'accord ngeen ñëw teew ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Wally parce que wax nañu ne mi ngi ci yoon bi. waaw mi ngi ci yoon bi waaw mooy li ma wax rek c'est une famille te mbokk moom dañ koy suuxat daal dañ koy dox. noonu la demee. d'accord tey boo amoon message boo koy lancé parce que ku nekk xam na ne commerce yombul rawatina nga jël alal bu takku daal di ko ci def. waaw mu di ko encourager rek parce que àdduna moom tubaab nee na qui ne risque rien n'a rien te liggéey dafa am solo ci ndaw. waaw te ndaw luy liggéey moom mooy li Wally di wax rek liggéey te wàññi coow li moom gënal wax ju bari moom dégg na loolu mi ngi ci loolu dañ ko ci encouragé bu baax di ñaan suñu borom defal ko ndam ak sutura. alors sëñ Fallou gis nañu jamono yi ñu génn nga def benn clip boo xamante ni mën naa wax ni presque jur na benn polémique alors tey lan moo la poussé ba nga tourné clip boobu rawatina son bi nga xamante ni moom moo topp mën naa ne ci Rita Mbale. waaw li ma poussé mooy ci lancé bi ma nekk rek laa continuer di nekk muy liggéey bi may wax waaw parce que foog naa bi ñu defee Rita Mbale ba léegi def na yeneen morceau jaar nañ fi sax waaye créé wu ma ci ambiance comme bi ma créé ci bii te moo am tuuti innovation te ci loolu la ñuy dox création ak innovation parce que loolu mooy art loolu mooy musique comprendre nga waaw bu ñu gisee Fallou Benjamin mu taasu way tëgg xam nga loolu moo tax ma tuddee ko menace vidéo bi tamit fale tam mu nduru menace nduru waaw ndax tur daal borom da koy nduru daal waaw noonu rek la demee. ci biir clip bi lan la ci sénégalais yi mën a xool loo xamante ni menacé na leen. ku nekk yaay tànn rek la la menacé. man dinaa ci tànn benn kooku nga xamante ni da doon lëmbal def sër bu weex jël ndox yaakaar naa sotti ko ci kawam ba ñu bëri doon critiquer image boobu. non mais lëmbal moom yàgg na fi ci réew mi foog naa du lu bees ndox bi nga yax tam sottilu boppam ndox mais dafa nekk ci plage dafa nekk ci biir ndox mi di lëmbal loolu la rek faaw sër bi tooy. noonu rek la demee. mais pourquoi choix bi mu nekk jeeg mu nekk koo xamante ni peut-être man su ma buuxoon wala mu toog sama kaw damay dee. non waaw loolu moom réalisateur bi foog naa moo ci war a gën a mën a tontu parce que moom moo choisir mili yi ñu war a defee vidéo bi ak. ñan ñoo koy def ak yooyu noonu moom moo ko choisir quoi. est-ce que jotoo ci ay critiques. waaw non fii moom amul luy génn te duñ te du am critique amul ci àdduna amul parce que foog naa Sénégal moom léegi ku ñu critiquer ci da nga ko war a jël côté positif. waaw parce que tey foog naa ñiy wasi fa sax léegi ñu ngi leen di critiquer fii Sénégal moom amul lu dul critiquer xam nga donc rawatina ñi musique xam nga critique bu mu mënti ñëw tam dañ koy jël côté positif. xam nga li ñu bëggoon a lancer ak li nga xam ne moom la ñu bëgg a def nañ ko xam nga li ñu am comme retour li ci positif moo ëpp li ci négatif loolu mooy liggéey bi waaw lépp loo xam ne tam négatif na ci beneen yoon dinañ xool nu ñu ko gën a mën a améliorer quoi ba mu gën a kii. Prince son bi muy génn clip bi en fait mu ngi fekk ay coow yu ndaw am. nga ñëw jël tuddee ko menace. mais leneen lañ doon xaar ci loolu mais liñ doon xaar gisuñu ko ñu gis leneen tamit. waaw noonu la mooy li may wax rek affaire yi moom ginnaaw création bi boo créé ba pare dafay am tuuti innovation am tam surprise loolu la rek mën nga signaler gauche jàdd droite loolu mooy musique quoi. mais est-ce que du menace bi c'était juste pour nit ñi seetaan ko parce que nit ñi jàppoon nañ ne da ngay tontu wala dara parce que boobu coow li mu ngi bari ci seen diggante ak awaasu ba teel tam boobu coow li mu ngi door a am. coow. ah bon man yëguma coow man gisuma coow. alors ñu gis nga jël rangu ci biir clip bi pourquoi choix bi doon rangu. waaw sénégalaise la di suñu sœur di nit bokk ci société bi
xam nga tey yow war nga mën a bokk sama yëf war naa mën a bokk sa yëf war na mën a bokk sama yëf war na mën a bokk yëfu keneen loolu la rek ñu am tuuti relation ñu invité ko mu ñëw def li mu war a def. est-ce que amoo beneen image boo bëggoon a wane tax nga jël Rangou. image yu lan non amul dara lu spécial waaw dañu sentir ni xam nga nit yi xam nañ ko te nit la boo xamante ni tam nit yi dañ koy suivre ci société bi la bokk ñu invité ko mu ñëw noonu rek la demee. d'accord alors tey sëñ Fallou du ñàkk ñu waxtaan tamit ci actualité ndax buñ la gisee nga toog du ñàkk itam lu nga ci wax alors dañu gis ku mel ni Dame Sène kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko mu wax ni rek ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck du yàgg dara dina jël ku mel ni Sidi Diop pour mu aw ko ci ginnaawam alors moom mu nekk waykat est-ce que position boobu tey mu jël jàpp nga ni tey lu mu war a jël la muy position boo xamante ni dafa wax ni Sidi Diop dafa jot mu dem awu ji Wally Seck. yooyu moom bi ma ci wax dëgg yàlla Dame suñu frère la aussi te ku ne xam na fi mu teg Wally yëg-yëgam la wax ak gis-gisam rek ak ni mu ko sentiré loolu moom foog naa am na ci droit ku ne am na droit wax li nga yëg. mais artiste bu mu doon est-ce que loolu yoon la quand même. parce que artiste day yëg artiste am day yëg artiste nit la li mu yëg la wax loolu kese la. d'accord kàddu yi nga xamante ne tamit teg nañ ko ci sa frère muy Amady Badiane di ko jiñ sàcc ne dafa sàcc nga xam ne mooy frère am Wally nan nga gisee yooyu kàddu tamit. lu banal rek laa ko gisee waaw même Amady ku ne xam na ni moom dafa sentimental xol bi rafet mu gaaw a jooy Amady ñi ko xam rek ñoo koy jugé génn na sax def na sax erreur ni Ramadane nañu waroon a wax ak yooyu noonu waaw parce que xëy na yëf yi da koo touché quoi mais li ko touché noonu waru ko touché parce que loolu du dara nit kuy wax te kenn xamul kiy wax kan la dem changer sa baat di wax n'importe quoi kooku jarul tontu jarul waxal loolu rek moo tax Ramadane kenn waxul. mais moom nee na ki ko def. moom def ne biir Ramadane la nekk. ki ko def moom ki ko def audio bi ci boppam nee na moom mu ngi biir Ramadane. waaw suñu boppam dafa dogal nag ki def moom kii wax noonu man gëwuma daraam parce que déjà li mu wax du début à la fin dara du ci dëgg donc ba pare nanguwul wane moom la kan xam nga kuy wax dëgg da nga man tey Fallou Benjamin moo toog di wax. comprendre nga ki nga xam ne nag dafa bëgg a wax te bëggul ñu xam ni mooy wax waaw kooku kay weddi na boppam déjà keneen ku ko gëm yaa ko def. mais le fait que mu ne Baye Zale ak Omaro dañuy déranger ku mel ni Amady Badiane. ku wax loolu. le fait que moom li mu wax. waaw tey le fait que mu ne ku mel ni Amady Badiane. maanaam Baye Zale ak Omaro da leen di déranger. kan moo wax loolu. audio bi dégg nga. non déggu ni ma la wax kooku ay waxam moom jarul wax dëgg yàlla jarul waxtaan. boo gëm ay waxam. parce que nangul wax ni moom mooy wax. xam nga ki bañ ku xam ko kii wax kay. waxul jàmm wala waxul lu am. noonu la bis bu ñu xamee ni diw la ñu tontu ko. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal. jaajëf kontaan naa merci beaucoup. ok. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.